Mat sa tiara de ngi ni amunu mer djuti fayeku xalif sen par lañu def mer baangi ni no ngi ni munu dug munu genn bagage sax yaq client ñewul jënd ci bu ko amuñu fuñu taxaw amuñu fuñu tek bagage li moy mer sa tiara xol leen ko ñi ngi ñaan mëk sal nga dimbali lo gëna gaawé dimbali ñu no gëna gaawé ci no dimbali alal baykat yaangi yaq te baykat ñi ngi top sen xaliss alal yaangi yaq amuñu fuñu ko jaay jënd kat ñewul kenn ñewul dimbali leen ci marché tiara wala ngeen toxal sax fenen moonu gëna li wala ngeen wutul benen mer sa bok Donc bonjour. Donc c'est du jamais vu à Nianing. Vous savez que le pont de Nianing 5 ici, donc il y a un problème parce qu'il y a une forte pluie. Vous avez vu, donc ensemble. Je viens de faire le nag. Pont bi, nga xamantene moy ancien pont bi. Gis ngeen jafé jafé yi, gis ngeen ñepp ngi ni. Lu ko waral nak, li mom musul am Nianing, mu nek lo xam lu graw la. Commune bi li waxon na len ko. Ndax bo xolé budget bi nga xamantene moy budget Malikunda prévisionnel di nek 600 000. Li wara am ni mu nek lo xam ni jaadul. Li nak vraiment ñepp ko kitando gis ngeen furugo mi ne de mi ñoli mu ngi suñu bam na way wurugo ndiyam walam undi gelej ko laben sibam hewi ndiyam de menen dum ñu woli bi mi ngondo bandirabe yalla faaboram bande min duaw min chamini won min juri bon wurugo ne hewi ndiyam bandirabe nangi jam do tobon tobi wal tan tan bin indi wurugo bade duaw koy bandirabe sibam hewi ndiyam ha burti undi belelo undi dingel mal seyid ha On dit Elvas. On dit tout moro. Mais des mal à faire pour moi. Hein? Lui, c'est le bon moment. Mais pas chez nous, hein, au point 1. Mais pas chez nous, hein. Ici, après la pluie, c'est le mauvais moment. Vous voyez? Regardez. Regardez les gens. Tu veux nous dormir. Vous voyez? Ici c'est point, hein? C'est pas le barrière. Mat azalem nga am fof. Gis ngeen ndox fi mu tollu ci place. Barki yonenti. Xolel li. Talibi dafa fess dal ba dugg ci place. Ndox mi bari na. Xor na yalla. Ndox bi dem yalla na yobale corona bi way. Wax len amin. Ñolli. Ñolli rek wa ñolli wa
voilà ñol ni rek wa ñol ni wa ñol ni rek wa ñol ni rek ma xaru mu ngi nele essence ni ci yépp ndox la li metti na trop metti na ci ñun franchement xexunu kulunu mais dañuy ñaan yalla nga dimbalu ñu te yalla tax nga jëlunu fi di ta dara tegunu ko luul terre bi mo ñu ko tek gis nga terre bi essence problème bi mu ñu indi bi yépp li metti na xala yaangi ni dox metti na trop suñu yaay boy sax la ben mère daanu fele daanu bu metti metti ni metti na problème bi préfecture ñi ni li may préfecture bi fi nga ñewon yow Macky Sall dimbalu ñu te yalla tax ñu wa tengé ci gis ngeen taw bi de taw bi mom yalla bu mu egg Dakar parce que Dakar mom xamna bu fa egg na jur musiba si ngeen Senegal ben deuk doxulan si ngeen Mbouran borom bitig yek ñepp am nañ problème am nga borom bitig bi mom saay bu may tul tay dina ñak bagage su bari han di metti na rek ay gis ngeen taw ñetti waxtu amul ben deuk bu ko meuna maintenir bu ko meuna tenir si Senegal vraiment di metti na rek waaw assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé ñu ngi leen di ñaan di leen faraxu ñun wa inta 15 keur massar ko te jaxay de tonu nañ tayi nañ dam nañ wa ndox ma ngi ni jaxay ñor na kep ñun inta 15 bi dañoo tonu dañoo tayi baara nañ talibé nak baara nañ tepp tepp lañ terle ñun ñepp genn nañ ci population bi ñun ñepp genn ñun ñepp genn dañoo tonu dañoo tayi dañoo dam nañoo de jam yak motu yak ci ndax yepp suñu biir keri la ilaha illallah li ndox rek xala yaangi fe comme geej atanu mali Allahu akbar ni la ndox rek waaw salam aleikum aduna salam aleikum senegal waaw gis ngeen video bi donc ñi sama dom lañu waaw gis nga donc ni progresser ci ndox mi gis nga fi len ndox mi toll donc ñu ngi non di ñew jëm ci sama kër donc voilà gis ngeen situation bi ni vivre donc li donc gis ngeen ko donc SNHLM mo nako daj voilà donc du kenn amul ben effort autorité defu ñu dara waaw voilà donc li ma len di wax moy bon donc je vais m'exprimer en français donc voilà la situation que nous vivons actuellement donc à la suite des fortes pluies qui se sont abattues donc vous avez vu hein donc ça ce sont mes enfants. Donc voilà, maintenant, ils nagent pour rejoindre la maison. Donc voilà, c'est catastrophique, c'est extraordinaire, catastrophique. Ce que nous avons jamais vécu. Mais, donc, nous avons toujours vécu des inondations, mais, donc, des années, la situation s'empire et aujourd'hui, voilà ce que nous vivons.